Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ni seetaan ak di nu déglu tey dañoo ñëw di indi benn xitaab wala benn xabaar wala benn message boo xam ne dafa jëm ci àdduna bépp waaye rawatina fii ci Touba daanaka moom jataay bi ak ñi nga xam ne ay nit lan yoo xamante ni boroomi xel lan wala boroomi xam-xam wala boroomi wërsëg yoo xamante ni mbir mii ñu bëgg a gaaral am nañ ci menn pexe ñu jàpp leenu ci lillaahi wa rasul mbir mi mooy tey ji dañoo bëgg a waxtaan ci ndoxum Touba mbokk yi ndoxum Touba jàpp naa ne ku dëkk ci dëkk bi wala ngay am yéene ci dëkk bi te xalaatoo ci wala waxoo ci jàpp naa xamoo li askan wi di dund yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne képp koo xamante ni ittewoo mbirum julliti bokkoo ci ñun waaye ku ittewut mbirum ndoxam Touba mi day mel ni ittewoo waa Touba ndax ndox mii di ndoxam Touba Sëriñ Touba mi nga xam ne moo sañ ci dëkk bi daf cee ñaanu ku baax nag daanaka ñaan ku nangu la lu am ba noppi la li am nag nan lay amee ak nan lañ koy amale loolu moo des waaye ñaan ku baax noonu lay demee ndax sëñ Tuubaa wax ne wa maskani salli minal fujaari wam nun alal ahli bi maahin jaari ñaan na yàlla mu may ko fi mu ndox waaye mu dàqal ko fu jaar yi ñi nga xam ne ay kàccoor lan ak yàqkat te loolu lu dëkk sell ak lu mu baax a baax am ñu fay yàq am ñoo xamante ni loolu mooy seen itte ndox nag ku nekk xam na ne daanaka doomu aadama ji buy wax ak dundam mënta wax te génne wut ci ndox rawatina ku ñuy wax ab jullit nga jullit li muy aajo woon ndox dafa bari jëlale naa li nga xam ne moo di wàllu setal aw yaramam rek waaye laab yi mu ciy def loolu lu toll ci juróomi yoon wala lu ko ëpp bu fekkoon ne du woon loola sax ndox day mel ni nit daf koo mënta ñàkk ni nga xam ne mënunoo ñàkk jant bi ñu ciy noyyi ni leen mënta ñàkk ndox jàpp naa li ñuy xëy di naan ci ndox bokkut ak li ñuy xëy di lekk ni ko yàlla jàpp ndale li tamit jàppale wundu ko lekk man ngaay dox ba ci yàgg nga romb genn kër nga ne may leen ma naan waaye romb genn kër rek na may leen ma lekk loolu man ngaa dem jamono bi ngay dem lekk amu fa man ngaa dem jamono boo xam te loolu du ñëpp ñoo koy def may leen ma lekk ñu may la nga lekk loolu yombul ànd ak loolu lépp nag boroom xam-xam yi dañoo wax ne jamono yii di ñëwaat wala at yii di ñëwaat ci sunu kanam siècle yii di ñëw maanaam li histoire nett li mooy geeru ndox mooy amaat waaye geeru pétrole wala gasoil wala essence du amati geerum ndox mooy am loola nag li ko waral mooy yàq gi ni yàq ndox mi ak taxawaay bi ñu koy def ndox nag doon lu am solo ci lislaam doy na sëkk Seydina Ousmane yonante bi sallallahu alayhi wa sallam toog di ko ñaanal ba fajar jot lu mu ko doon ñaanal ngërëmal yàlla te loola dafa yoroon alalam di ko def ci yoonu yàlla baata nabi ila fajri yarumu lahu riddan min allahi sa tafdilu kubaaru yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo toog di ñaanal Ousmane loolu te ci ndox la woon teen bu mu jëndoon rek mu toog di ko ñaanal ngërëmal yàlla ñaanalaat na ko leneen loo xamante ni dafa amoon alalam di ko def ci yoonu yàlla wa fii xaala nabiya Ousmane yasfahu sabxiina alfan wa kulla xaqahu naaru Ousmane ëllëg dina ràmmu 2,000 yoo xamante ni sawara yayoon na leen kon mbokk yi nanu xam ne ndox lu am solo la ngërëm loolu ci Ousmane am ci yonante bi rek loolu doy na sëkk ku am sa alal di ko def fii nag mënoo wax ndox jàpp naa ne Touba ay boroomi alal a ngi ci
ay nit ñoo xamante ni seen itte jëpp mooy nun liggéeyal Sëñ Tuubaa ak ban buntu lañ koy jaare ku nekk xam na ne kenn mënta wax ndoxum Tuubaa te génne wala ngay lim taarix bi wala ngay lim at yi ñu toll cim ndox jafe-jafe yi ñu ciy nekk te tuddoo ci sëriñ Modou Kara bin fi laaj ndox joxe na fi 28 millions waaye am na keneen koo xamante ni moom faaw ñu beral ko bu doon aw laaj dañuy wax ne dañ koy beral wenn laajtam muy Alaaji Ma Njaay Jong bënn na fi forage boo xamante ni jàpp naa forage yi fi ëpp ndox moom moo ko fi bënn kooku nag jàpp naa ne alalam rek la yoroon di ko def ci fi nga xam ne moo di Touba te jàpp naa ña xam ñëpp xam nañ ne forage boobu Alaaji Ma Njaay Jong moo ko bind muy Daaru Salaam Darma. mbokk yi message bii de njiitu réew mi dina ci am wàll ndax li tax mu ci am wàll moom lañu faloon fukki at ak ñaar yàlla dogal Touba lim man lépp ba bërki démb rek wax na waneen lam ko fi ne lu lim man lépp def na ko fi waaye de am na laaj woo xamante nii de jàpp nañ ne defu ko fi wala defu ci dooleem ba mu jeex ñi koy jàppale defuñu ci seen doole ba mu jeex muy ndoxam Touba mi manqué gi muy manqué jégg na dayoo ministre bii di Mbay Caam ñëw na fi yoon di wax luy saafara lii wala di dem ak a dikk waaye benn saafara mënu noon na gisuñu ko fi sax gisuñu ko loola nag li muy tekki mooy fii ci dëkk bi am na ci gox yoo xamante nii gëj na noo am ndox lool te ñu ngi toog ak seen ngor ak seen diine di jël seen wërsëg di wuti ndox guddi ak bëccëg jàpp naa message bi bu fekkee ne ñëpp a ngi koy yëg wala ñëpp a ngi koy jànkonteel wala ay nit a ngi ko jànkeel du ñëpp ñoo koy jànkonteel ku nekk xam na ne ndox mi de côté bu nekk kuréel bii ñuy wax Maahu Rahmati ku nekk xam na ne ci jamonoy Sëñ Saaliw la fi nekkoon lim man lépp mu def ko ci bi mu noppee Cheikh Mamadou Lamine Bara mi fi nekk lu mu man mu def ko ci Sëriñ Sidi Mokhtar bi mu fi dikkee lim man lépp mu def ko ci ànd ko taalibe yi Sëriñ Muntaxa Mbàkke mii fi nekk ku nekk xam na ne ni ñooñu dañ koo mag rek waaye kenn ëpp ko yéene ci dëkk bi lim man lépp mi ngi ko ciy def moo ci àgg def déclaration bu leer nañ ñu wax ne Touba de lii ma nekk muy université bi ak liggéey bi moo ma baare rek waaye su ma noppi woon aw ma feneen fu ma jëm ci dund lool Lac de Guiers bi ndox mi ñëw kon yëg na ne ndox mi manqué na ci dëkk bi waaye lii mbokki taalibe yi di dund fi ñu toll te ndox mi ñi ko séq état bi kenn ëppalewu ko ci moo war a def lépp ndax fu nit di dunde moo la war a taxaw Maahu Rahmati ak li nga xam ne moo di Touba ca kanam ak mairie bi mënoo ko ñàkk bañ a lim ci la bokk Touba ca kanam ca la ne Touba ca kanam mooy fii nu toll daayira wala kuréel bi nga xam ne moo fi gën a dal xel moom la nit ñi gën a rafet njortu ci ñoom ñooy ñi ëpp résultat ci ñi liggéey fii waaye ànd ak loolu lépp ki nga xam ne mooy seen responsable di Serigne Abibou nee na ndoxam Touba mënuñu koo yor buñ ci ko jéem mënuñu ko ànd ak loolu lépp ñu ngi jël seenu ñaq di ko ci def mairie bii fi nekk di Abdou Lahad Ka waxtu wu nekk mi nga wax ne ba ci bis te ren bu ren bu Touba bii mi ngi toll ci 6 milliards nee na ñeent yi wala 4 yi wala 3 milliards yi ay partenaires am yu nekk feneen ñoo ko indi ñoo koy participer ñoo ko jàppale ànd ak loole lépp bàyyi na xel ci ndox mi yoru ko ay nit ñoo ko yor loola nag mooy budget boobu defaluñ ci Touba lu gën wutal leen ci ndox ndax li ñuy dund ci ndox metti na boo demee fii ñuy wax Daaru Marnaan ba mu gëjee am ndox ak léegi ca màggal ga la xoola benn bis boo xëy amoo ndox benn bis boo xëy ca màggal ga Touba ba léegi wala mu ëpp ko amuñu ndox xoolal koñ bii di Aliya ca koor ga ba jonne tey amuñu ndox te bu yàggul rek nee nan am na benn forage buñ fa doon def lu mu jariñ asalemi soxna May doomi Sëñ Touba nekk fa di fa dundal laylatul xadar koñ boobu bépp amuñu ndox depuis koor ga ba léegi ñoom it fii ñuy wax Hizbut Tarqiyyah amuñu ko Daaru Minam 2 ña fay dund nee nan amuñu ndox
fii ñuy wax bàq ya àggoon nañ ci jamono yoo xam ba léegi ña nga fay wut ab forage. gis ngeen Bougane Gueye Dany indi ca lu toll ci 5 millions wala mu ëpp ko ngir jàppale leen ko ngir ñu am ndox waaye ba jonni tam ndox mi demul. fii ci yoonu penku bi am na ci quartier bu ñuy wax Tawféex ñoom ñi amuñu ndox. ñii ñëpp daanaka ku ci nekk amoo ndox mooy ñi fésal mais ñi nga xam ne danoo toog di ko muñaale kenn xamul nu mu toll. boo demoon xayra de jëm noonu xayra côté boobu ñoom itamit amuñu ndox. lii lépp nag sëñ bi ñu koy dund ci dëkk bi tey wax na ay milliardaire a ngi fi ay boromi alal a ngi fi mu doon dëkk boo xam ne nee nañ 38 forages ñu ngi ci dëkk bi 38 forages. boo demee Mbàkke ñaari forage fa am boo demee Njaaréem ñetti forage fa am boo demee yeneen dëkk yi amuñu yi forage sax te ndox mi ñuy dund sëñ bi ndox la moo xamante nii dafa mel ni yàlla ak bar ñaanuk sëriñ bi sax moo ci def jàmm waaye ndox mi ñi ëpp ci dëkk bi di boroomi barke naanunu ci ndox mi. ñi ci mënta ñàkk a def dara mooy sangu ci ak fóot ci loolu rek lañ ciy def waaye ñi nga xam ne mënuñu loolu ndox mi ci la ñuy naan ci la ñuy fóot ci la ñuy sangu ci la ñuy togg ci la ñuy lekk. ndox moo xamante ni lim wexaay bi ci xorom ak ni mu mel nga xam ne ndox mi boo ko de comparé ku nekk xam ne ndox yu mel nii ñaanuk sëriñ bi moo ci tàbbi waaye Kawlax mi amoon ndox mu naqare mu mel nii ku fa juddoo nekk fa boo fa juddoo bu leen la daan xàmmee mooy say bëñ yu xonq bëñ yu kadam. Njaareem gii loolu dal na leen daanaka boo xoolee ña fa origine juddoo fa génnuñu fa dara daanaka bëñ yu xadam. fii sax ci Touba gisoo fi loolu waaye ndox mooma mu gën a metti mi moo gën mu gën a tiis mu Njaareem ma gën a tiis mu Kawlax moom la nit ñi di naan fii jëlale naa naan gën koy naan waaye gis ko sax mënuñu ko def. boroom xam-xam yi wax nañ ne mooy dëkk bi nga xam ne Touba dëkk bi ëpp li nit ñi daane tension te li leen ko yóbbe mooy ndox mi moo leen ko yóbbe. loolu jàpp naa jar na lu waay man lu waay xam ngir ndox am ci dëkk bi jàpp naa ne jar na loo mën a miraasu ngir ndox am jar na ko. bokk na ci li nga xam ne moo di njiitu réew mi li benn xotteeku la ci sa mandat da ngay dem bàyyi ko ñu waxal la te jàpp naa boo mënoon a def lépp te nit ñi di mar mënunoo naan mënunoo sangu xoolal jigéen joo xam bu xëyee li mu yoroon ci xaalis xaaju dépasse am ndox la koy jënde bàyyi këram yenn saa yi 3 heures du matin naaj wu tàng 2 heures mu jóg di dem ci dëkk boo xamante ni dañ fay woote événement boo xamante ni mooy événement bi gën a rëy ci àdduna bi muy màggal ak Tuuba bis boobu la nit ñi gën a ñàkk ndox ci leen gën a dund jafe-jafe ndox te ren jii rek nee nañ président yabal na fi ñaata citerne wala luñ fi doon inauguré yi ci ëpp yépp borom xam-xam yi wax nañ ne ndox moomu fi ñu koy roote ak fi ñu koy defaat benn la daanaka bàyyi woon ko sax moo gën. ñi nga xam ne boroomi xel la dana wax dëkk yi wër Touba te sori ko yooyu leen waroon a root di indi te dañuy root di ci jaay am na ci ñoo xamante ni jaay taxul ñu ci waaye dañuy ñëw di jaay da ngay gis ku waxaaleeg nit sax ne ko damay jënd citerne 10 junni muy dem nit kar ko ne ko mën naa ci 20 junni mu jaay ko. mbokk yi lii ñuy dund foo xamante ni 6 millions 2023 bi màggal si nañ 6 millions amut Makka amut beneen daje boo xam ne am na ko ci àdduna bu 6 millions di daje. nga xam ne bu nu xaajoon dëgg-dëgg Sénégal ñetti xaaj benn xaaj bi ñëpp dañuy màggal si Touba mu doon ville boo xamante ni mooy 2e ville bu gën a rëy wala 3e ville boo xam moo gën a rëy ñuy jànkoonteel jafe-jafe ndox mi te lii fi ñëw ku nekk xam na ne bu ñuy wax lii nag dañ koy wax rek ngir suñu yëg-yëg ci sëñ Touba ak murid yi dund lii te nu bokk sëñ Touba. te woykat ba waxoon ma abbu woy muy sëñ Musaa Ka waxoon ne murid yi ñoo ma woo ne ma tawatal te bul na woo saw làmmañi xarnu bi moo tax tey ma wax ba ne tareet ngir yéena ma def interprète wala Tanime TV moo ma def interprète pour may wax ci ba ndoxam Touba. mbokk yi lii xam-xam ak wërsëg ñoo koy sensé ñooy saate situation bi gis ngeen ne fan yii ñu ngi woote lu jëm ci miisi man digaluma leen ko ñii ci def seen xaalis tamit digaluma leen ko kon néewuma dama leen koy tere wala ma ci orienté dama bëgg a wax rek ne nit ñi ginnaaw ñoom
li nu gën a mën a def seen xaalis mooy il faut ñu def appel ku nekk di wanewu sa bopp wala ku nekk di ca def la nga man jàpp naa ne lii jar naw defal ko benn appel te dun ne appel bi masoon naa am masoon nañ ko déclenché bëgguma tooñ di tudd turu kooka wala ndax xawma dina ko neex wala du ko neex waaye loolu ñun ñëpp ñoo ko yëgaloon te appel bu mel nii la doon def ngir bëgg ndox mi saafaraw bëgg jàngoro ji nu dal mu teel a wér mais la ca xew-xew ca gis ngeen ne léegi képp koo xamante nii da nga bëgg a def dara ci yoon wi da ngay def appel daanaka ndax nit ñi daf mel ni appel boobu moo leen di woo ay niti àdduna di leen woo ay musiciens di leen orienté naa diw sàngam na ñëw ay animateur di orienté ay ñenn ñoo xamante ni ay géwël lañ di orienté nit ñi bu ñu demee ba ñooñu murid yi seen pas-pas ñooñoo leen di xëcc pour ñu mën a def ci sëñ Tuubaa bu boobaa nag pas-pas bi woyof na ni sama bos woyof na lool tool danoo jàpp ne ñun danoo war a di xool lan mooy bëggu sëriñ bi ñu ci sa xëy di ca gont te sëriñ bi bu junjee ne Lac de Guiers bi lii ma séq a tax mënuma caa def waaye kon mooy wane ne loolu bëggu sëriñ bi la di xaar ba mu koy jibal di woote nag loolu jàpp naa ne wax dëgg yàlla bu fekkee ne mbir mu nekk nag feeg waxunu la ko ne la nangam doo ci jëg te jàpp naa ne lii de suñ ko wootee loon wala defal ko appel mën nañ caa jële loo xamante ni mën naa saafara lii di metti am na lu ko ci man ndax jàpp naa machine yii di bënn forage yi jënd ko am ko ci sa biir dëkk amal ko sa bopp boo bëggee bënn forage jël sa machine say technicien say boroomi xam-xam bënnal la nga dencaat bu ëllëgee bu nu bëggee din forage yii fi nekk jàpp leen ne ni ñuy seete nit waruñu koo seete dugal ko rajo tàmbalee ko ca suuf fa forage ba tàmbalee ba ci kaw ba xam am na tiwo yu ci dagg wala am na tiwo yu ci xumaak wala am na ndox mi xorom si lekk na ay tiwo ba tiwo yooyu yàqu nañ ca biir te kenn xamu ko ndax loolu duñ jël ay techniciens yu ko seet lu ca laaj réparé wala ñu defaraat ko ndax doomu aadama ji dañuy xool aw yaramam te tiwo bii di dund forage bi dafa mel ni nit la day yàqu ci biir kenn du ko gis loolu technicien ak xam-xam moo koy gis waaye 38 forage nekk ci dëkk bi ñuy manqué ndox loolu xel waru koo nangu xam-xam nanguwu ko kon nanu fogarwaat ñu jéem a seet nan la ñuy def ngir jéem a am kii ndax forage boo xamante ni doon na am 100 nangam lay la tiwo bi di xelli ñu dem ba muy xelli 80 kon am na ci kii ni ñuy gase forage yi ndax duñu jël yeneeni techniciens yoo xamante ni ñu séddale leen ñoom ñu yore ñee yore fële ñi yore fee ñu seet kan la ci liggéeyam baax jox ñii ñenn yi fukki forage yi ñii ñaar fukki forage ñii ñu seetaat ko réparé waat ko defaraat ko yee technicien ya ko yor bañ a bokk ak benn technicien ñi li yore fee ñee yor fee ñi yor fee ñu daw tuuti ba xam fan la mbir mi demee ndax lii mel na lu kiimaan la ba ca toppaat mooy buñ waxee toujours ñu ne Touba fay ndox mais bu ñu xooloon ñi nga xam ne ay boroomi barke leen boroomi xam-xam weer wu dee ñu génne 5 000 wala ñu génne 1000 francs jàpp naa ne bu ñu ko dajalee mën naa doon ay milliards ña nga xam ne ñoo yor ay pompis ñi nga xam ne ay restaurant la ay nangam yàqam ndox mi kenn xamul nu mu toll ubbi ab robinet mu nekk di xelli kenn xamul nu mu toll loolu jàpp naa ne yàq ndox la xale bu ndaw nga yebal ko ci robinet ba mu toog di xelli loolu yàq ndox la am na ko ma dégg muy nettali benn xissa bu am solo nee na dafa dikk ci benn bureau bi mu dikkee toog bi muy toog xelam dem ci salle de bain bi mu dawal ca bëtam nee na mu gis ubbunu ko nee na mu gis kii bi lavabo bi di xelli ndox nee na mu ne ko dafa mel ne kii bi de tëjunu ko mi ngi xelli mu ne ko léeg-léeg xuma barki démb ba léegi mi ngi fi dama ko fàttee defar dama ko plombier bi moo ñëw wala dama ko fàtte xoolal 4 fan ab lavabo di xelli ndox ci ñuy fay ndox wala ñoo xamante ni ab bureau la ñoom fayuñu ko xañ na askan wi ñoo koy fayaat loolu jàpp naa lu ko gën a kiimaane mbokk yi ñu ngi bëgg a daane sunu kàddu waaye lii lu kiimaane la jàpp naa nag woote mbir mii du ma ne man maa koy digle wala maa koy tere waaye ñi nekkoon ci lycée bi ña ca doon def seen alal di taalibe Sëñ Tuubaa bu nu noppee ñu xam ne lu bu fekkee ngërëmal Sëñ Tuubaa ak bëgg Sëñ Tuubaa tax ñu ko ci doon def lii jàpp naa bu ñu ko ci defee dinañ ko am njortu naa ko lool ndax Sëñ Tuubaa
mi ñaanal mboolem mbindeef yi du bàyyi waa Touba te lii itteem la dafa ñaanoon dëkk bi mu am ndox. Sëñ Abdou Lahad nee na dëkk bii nekk naa fi su ma gisee ndox su ma xoolee làmp buy tàkk dañuy wax ne danoo jommi. Nit dafiy sibet ay ndoxam dafiy sibet ab ceebam ñu toppoo ko ma naan may ma ci mu ne leen duma leen mën a jox dara. Daaru Muxti gii nu jege nit daana nekk ci ginnaaw ndeyam ab xale bu ndaw yaay damaa mara naan ba xale ba noonu lay dee du am ndox. Jamono nag paase na foofu Sëriñ Tuubaa paasale noonu foofu ñoo war a paasale suñu bopp fii di xaar kenn nag ci lenn Tuubaa jàpp naa loolu ñàkk a delloo Sëriñ Tuubaa njukkal la ñàkk a delloo Sëriñ Tuubaa lim la defal la. mbattu bi nag bu delluwut ci ndaal yi ci suuf la jëm. ci suuf mooy ci suuf nga jëm yow mi nga xam ne yaa moom alal ji ëllëg doo am ku la ñaanal boo fi jógee sa jëf jooju nga doon jëf. jàpp naa ne ku mel ne Alaaji Mandiaye Jong bu desee tudd woon kenn ci njaboot ko koy ñaanal robinet yi mu xelle ab ti wala bu koy fekk ëllëg yomal xiyaam saa bu ci nit rootee saa bu ci nit sangoo saa bu ci nit defee def te yonante bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne nit ku faatu li mu gën a bëgg ñu saraxel ko mooy ndox. mooy maa gas forage bi ngir di ko defal sama baay addiya di ko saraxel maa ko gas ngir di ko defal sama yaay maa gëj ci robinet bi di ko defal sama yaay ndax mu fekk ko ëllëg yomal xiyaam loolu jàpp naa ne kii la. mbokk yi wax ji nag dafa ànd ak xol bu taw xip ndax lii bu ma koy wax du ne maa wax rek ngir man fi ma nekk moo ñàkk ndox déedéet man yàlla dimbale na ma fi ma dëkkee ñàkkul ndox. bisu màggal sax ci sens bi la ñuy dugg xel te loolu jàpp naa ñi ko am bariwut waaye nag li nit ñi yëg taalibe yi Sëñ Tuubaa yi di ko yëg ci coono war naa koo bokk ak ñoom. bu fekkee nag dama am fu muy jàllale ay wax mu mën a tasaaroo ma toog ne pat dafa mel ni man damaa bokk ci ñi favoriser mbir mi wala damaa bokk ci ñi mbir mi neex. borom xam-xam yi nag danoo wax ne wax ni ñuy jànge wax ni la ñuy jànge noppi. ñu ne ak noppi ak saxal la am ko ne déedéet du saxal de am ñenn ñi ne saxal la kenn ki ne du saxal mooy mu ne dama cee mënul dara moo tax ma noppi ci. waaye nag jàpp naa ne lii mën naa am benn taalibe boo xamante ni yàlla dana ko àggaleel waxtaan wi mu mën a jël dara ci alalam ne day bënni forage wala borom xam-xam yépp def walanteeru ngir toog def benn étude fii ci Touba seen ndox mi nan la ñuy def ba ndox mi mën a àgg ñëpp di ko jariñoo. jàpp naa lii daal mooy liñ bëggoon a wax lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu lu ci jub nañ sant yàlla lu ci doon njariñ te nit ñi mën koo jariñoo yàlla na leen yàlla mi nga xam ne moo tax ñuy jëf ak borom dëkk bi fayal boppam. ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu àq ñëpp lii rek laa bëggoon a gaaral wa aqiru daxwaana wa anni alhamdulillah jërëjëf. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.